Seattle-mă. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. D'accord. D'accord. Lo bëggon ma seetal la. Wa seetal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. D'accord. Lo bëggon ma seetal la. Wa seetal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. OK. D'accord. Lo bëggon ma seetal la. Wa seetal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. OK. Merci. Bisous. Merci. Mangi ziaré bu bëy bëy. Ndaysaan jërëjëf. Mam dara kon ay rab dina d'accord d'accord lo d'accord lo bëggon ma sétal la wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama d'accord lo bëggon ma sétal la wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu d'accord. Lo bëggon ma sétal la. Wa sétal. D'accord. Lo bëggon ma sétal la. Wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene. D'accord. Lo bëggon ma sétal la. Wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. OK. Merci. Bisous. Mangi ziaré bu bëy bëy. Ndaysaan jë d'accord. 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 Lo bëggon ma sétal la. Wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama xarit xolal du gatal legi sama jinne yeungatu ma do do seet. Yaay sama xarit bëgna la je t'aime. OK. Merci. Bisous. Mangi ziaré bu bëy. D'accord. Lo bëggon ma sétal la. Wa sétal-mu. D'accord. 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 Sama rabu seet bi dafa yek seegul de. Yo xamantene ñu. Waaw yaay sama d'accord.